yàlla na borom bi subhanahu wa taala yërëm ñu ñun ñëpp jéggal ñu dugal ñu aljanna allahuma amin ya rab yërmande yàlla yaatu na ñun ñëpp xëj nañ ci yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet may ñu texeg leerug bàmmeel may ñu yoomal xiyaam ñu dugg aljanna yàlla na yàlla musal ci mujj bu ñaaw ak mbugalu bàmmeel xatuk bàmmeel yàlla na yàlla musal ñu ci mbugal yoomal xiyaama mbokk yi déglul bu baax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax muy suñu yonent bu ñu bëgg ñun ñëpp allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor bésu tamxarit ndax ñu ngi ci weeru tamxarit allahu akbar déglul bu baax tey mooy mardi 23 juin 2026 tombeek mu nekk 8 ci weeru muharram ci atum jullit 1448 donc tey mardi suba donc moom mooy mercredi mooy 24 juin 2026 mooy tombeek mu nekk 9 muharram 1448 donc ginnaaw suba moom mooy 10 boobu mooy jeudi bii di ñëw muy tombeek 25 juin 2026 moom mooy tamxarit ku woor bés boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na déglu lu baax ahtasibu ala allahi an yukaffira sana allati qabla allahu akbar ku woor bésu tamxarit yàlla jéggal la bàkkaaru at mi wees bàkkaaru 1 an yàlla jéggal la ko bàkkaaru 12 mois yàlla jéggal la ko mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax ci wax ji képp koo xam ne mujj bu ñaaw nga am bàkkaar a ko waral ku am mbugalu bàmmeel xatuk bàmmeel problème sa bàmmeel tàmbali ko ca guddi gu njëkk sa biir bàmmeel ba ci li ci kanam bàkkaar a ko waral ku am problème yowmal xiyaama jot sa téere sa loxo càmmoñ sa jëf ju bon gën a diis jëf ju baax nga war a jéggi pont wu siraat subhanallah pont wu siraat nga war a jéggi pont wu siraat ba pare daanu dem safara bàkkaar a ko waral subhanallah bàkkaar a ko waral xoolal yërmande yàlla jéggal la bàkkaaru at ndax nga woor mooy que ni mooy tamxarit donc mooy tey mooy mardi 23 juin 2026 suba mooy mercredi ginnaaw suba mooy jeudi mooy bésu tamxarit bi mooy le 10 ci weer muharram 1448 kon ginnaaw suba jeudi bi tombeek mu nekk 25 juin 2026 ku mën a woor na woor yàlla da la ciy jéggal bàkkaarum at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina fekkoon juif yi di ko woor ñun ñëpp ñu xam xissa bi yahudi mu laaj leen lu tax ñu koy ñun ndax ci la yàlla musaloon yonent yàlla Moussa ak xeetam ci firawna labal ci firawna musal ci Moussa alayhi salaatu wasalaam ak xeetam ñuy woor sant ci yàlla mu ne leen maa leen ëppale ci yonent yàlla Moussa allahu akbar moom it mu koy woor ngir juuyoog ñoom mu ne incha allah su may borom bi subhaanahu wa taala mayee dund ba déwén dinaa woor bés bii nga xamante ni yahudi ñu ngi koy woor mooy le 10 waaye ngir juuyoog ñoom wuuteeg ñoom dinaa woor le 9 mooy avant 10 bi mooy le 9 mu daal di koy digal saxaaba yi radiyallahu anhum mu nekk sunna kon li gën mooy nit ki daal di woor 9e jour bi nit ki woor 10e jour bi ndax mu mot sëkk donc 9e jour bi moom mooy suba mercredi mooy 24 juin 2026 mooy 9 muharram weeru mooy 9 tamxarit 1448 ak jeudi mu nekk 25 juin 2026 mu daal di tombeek donc mu nekk 10 muharram 1448 kon ku mën suba mercredi ak ginnaaw suba jeudi bi na nga ko woor mu daal di mot sëkk borom bi subhanahu wa taala jéggal la bàkkaaru at subhanallah yal na yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna kon buñ ko sàggane mbokk yi lii du ñu wàññi daf ñuy yokk subhanallah daf ñuy yëkkati ci borom bi subhanahu wa taala ba am na ay kàddu yu ñëw sax ni ku mën a woor macha allah mooy 10 bi ak le 11 bi aussi baax na naam waaye daal lu ñu sàggan mooy suba mercredi ak ginnaaw suba jeudi bi mu tombeek donc 24 juin muy suba ak 25 juin muy ginnaaw suba ku ko mën na ko woor ndax yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp dugal ñu aljannatul firdawsul aala kon suba nañ ko woor suñu njaboot ñu daal leen ciy ñaax ñu woor suñuy xarit képp koo xamante ni yéene nga ko yiw ñu woor suba ak ginnaaw suba macha allah ku ci mën a yokk ginnaawaat suba alhamdulillah lu baax la tamit donc mu nekk mercredi jeudi ak vendredi yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna allahumma amin ya rabbal alamin